salaamaaleykum nijaay yaa ngi toog Dumbe ma femme yow sànq ba tey maa ngi lay xaar nga dem marché rek bëgg faa fanaan yow loo may xaaree mbaa jàmm la xamoo lan laa lay xaaree doo ma defaral mu xam sa ma ndekki waa kii nit la mu naan ndekki ak ay mu xam sa yow xanaa wóoroo bay laaj ca ndekki dangay def-deflu yaa ngi gis ma feebar nga may laaj lu tax wóoruma kon yow daal dangaa feebar nii ba mënoo woor mais bien sûr j'ai été attaqué par un golo qui a mangé mon del waa hôpital ñoo ma wax loolu ñoo ne ma mënuma woor suñu dëkkandoo bi doomam médecin la xaaral ma woo ko léegi mu ñëw xool la asalaamaaleykum soxna Numbe waa docteur na nga def maa ngi fi rek sant bu baax alhamdulilah ana sa yaay mbaa moo ngi si jàmm moo ngi si jàmm macha allah sa papa Souloukhou de moo feebar moo tax ma woo la pour nga ñëw xoolal ma ko ndax dina mën a continuer koor gi wala golo gi moo ko gaañ ci bopp ah bon golo gi tamit nañu ko bàyyee bi yoon de waa koñ bi war nañ see jóg de papa Souloukhou yaa ngi toog oguma de damay nelaw waa nijaay yow lii lan la baa jàmm la góor gi Souloukhou waa léegi wax ma lan moo lay metti comme ça ma mën a xool sa yaram ¿Qué te pañota la coltañero mais soxna Numbe papa Souloukhou lu muy làq ni moo ma jaaxal di waa nijaay yow looy làq ni espagnol la wala anglais la yow docteur kii lu mu def moo ko tay ñëwal xool ko wóor moom dina ko def waa baax na garaawul léegi papa Souloukhou wax ma lan moo lay metti comme ça ma mun la bindal ay comprimé soy Alhaji Souloukhou Ndiaye ancien combattante los coltañeros de golo a mangé mon del waa soxna Numbe papa Souloukhou su ma juumul feebar bi may ragal moo ko dal de te su dee moom la feebar bu garaaw la donc feebaru xel la quoi ay docteur bul ma tiital jàppale ma ci non t'inquiète pas xam naa lu koy faj may ma tuuti rek ma dem kër ga ñëwaat am naa fa benn pikiir boo xam ne su ma ko koy pikiir muy wér cocc pikiir boobu moom la ñuy pikiir fas yi hey bul eggali sa bopp bu ndaw dara jotuma hey Dumbe dama leen doon nax dara jotuma wax ko mu génn kër gi dinaa woor mën naa woor moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam xale yi livre yi bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow je veux colorier Jackson Birumafé Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré moi je veux colorier le Tiaya de Souloukhou yow Tiaya Souloukhou nga bëgg colorier léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen taka